salaamaaleykum ñu ñëw si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin bisimilah chabi ñuy wax ñi li ñu seetaane bu ñu fàtte bés cloche bi pour mun a abonné wu suñu chaîne téléphone yi ñoom ñoo nekk noonu muy 78 287 25 44 benn bi 77 853 67 95 sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee feebar boo xam ne sonoon mag ñu bëri ak ay ndaw sëñ bi ñu bëggoon rek waxtaanee colopathie. waaw wàllum colopathie nag toll nañ jamono joo xam ne ndeysaan yàlla dafa dogal ci jigéen ñi sax la ëppee ci góor ñi te lépp nag ci butit gi la ndaxte doomi aadama ni ko yàlla bindee moo yéeme butit dafa yaatu lool fi mu nekk ci biir doomi aadama bi butit bi nag ndeysaan sunu borom dafa dogal dafa am yoo xam ni da ciy dund li nga xam ne mooy tax lekk gi di mën a rees te yàlla daf ko boole waale muy dund ci biir butit tey nag dinaa maye loo xam ne képp ku koy jëfandikoo boo amee colopathie dana wér ba set wecc gis nga yombaay gi bu mu la nax da ngay ut sungufu ñàndam ak sungufu lay duur ñaar yooyu ngay boole di ko baxal boo ndékkee ba noppi nga naan ci boo añee ba noppi nga naan ci saa su nekk da ngaa ndékki ba noppi benn bu nekk benn kuddu nga ciy tibb lay duur bi kudd bu ndaw lay doon ñàndam bi kudd bu ndaw lay doon lay duur bi kudd bu mag nga jël benn kaas bu tolloo kaasu ndékkikaay kaas bu yam nag laa wax nga baxal ci ndox ba mu noppi nga sotti ko ci bàyyi ko bu mu sedd nga door di ko segg nga naan ndox moomu boo demaatee ba heure añ boo añee ba noppi nga defaat noonu boo reeree ba noppi nga defaat noonu dina bari nag lim lay yebal boo koy jëfandikoo nii ma la ko waxee dina bari lim lay yebal waaye loolee ak faj bi ñoo ànd ndax bu nekkee tubaab bi dafa bu demee ba jaaxal leen xam nga nu ñuy def dañuy muddi gi xotti biir bi def opération daal di jël beneen neefere doomu aadama defal la ko ci sa biir moo tax loolu xeetu xam-xam la dégg nga nit bu ko déggee dana leen loolu dafa seexlu wala nangam fekk ñoom noonu la leen nii la ko mag ñi bindee nga xam ne kon mag ñi yàlla daf leen suturaal ndaxte ñoom suñu borom dafa dogal nu xam lu bari dégg nga te ndeysaan jamono moo dox te gis nga ñaari garab yi ma la wax bu ko tubaab bi xamoon jarul ñuy def loolu day dem ba rey li nga xam ne mooy colopathie bi ba mu jeex tàkk dégg nga yooyu dafa doon ndeysaan gone gi daf ma doon laaj feebaru foie gras ma ne ko gis nga yenn maladie yi mag ñi daan nañ ko faj doomi aadama bi te du àgg fenn fi waaye na nga moytu lu bari tey jii ki nga xam ni tey ñu dem si colopathie ba tey bëgguma dugg ci foie gras parce que beneen domaine la waaw tey jii ki nga xam ni tey suñu borom dafa dogal mu am colopathie na moytu bu baax café Touba waaw na ko moytu sama classe gi moom dañoo bëgg café Touba na moytu it bu baax mburu ak lekk boo xam ni dafa bari farine dégg nga farine na ko maytandiku bu baax dafay yokk colopathie bi doole waaye du ko wàcc colopathie it mooy waral nit ki dem ginnaaw kër di ngelawal rek wala ngelawal yomb ko dégg nga ngelawal yoo xam ni carrément dafa bëgg a génn waaw dégg nga mooy raw sax ki nga xam ni dafa kii ngelawal boo xam ne dafay mel ni biir buy daw laa la waxal xam ni di bëgg a génn carrément te nit ki du ko mën a contrôler loolee colopathie moo koy def xaw na nduroog hémorroïde waaye ba tey jii bokkuñu dégg nga ndax boo xoolee ñoom ñaar sax dañoo nduroo ci wàllum faj garab dañoo nduroo ci wàllum faj ndax garabu hémorroïde yées na ngay faj nit hémorroïde ñaari garab yooyu bokku ci muy ñàndam ak lay duur ñaari garab yooyu yées na nit ki nga koy faj ci ndoxum siti bokku ci
ci hémorroïde te bokku ci ndaxte dafa doon garab yoo xam ne faaw fu mu fekkee lépp loo xam ne mooy gàllankoor ci wàllum mbàq wala wàllum butitu doomi aadama daf koy dindi ba mu set wecc dégg nga mag ñi daan nañ ko jëfandikoo ci lu bari kon nit ki tey ji suñu borom bu dogalee lii nga xam ne mooy colopathie dal ko ne jëfandikoo garab yii ma ko wax bu koy jëfandikoo yàlla dana ko faj ba mu gër péng ba mbir bi yëpp denc ci biiram inshallah dégg nga léeg-léeg nag ndeysaan nga gis nit ki di faju benn feebar du bàyyi làkk feebar bi di bañ loolu jeex na yow tey mënoo bëgg ne tey da ngay jihaad ak diw wala da ngay jihaad ak pays sàngam pays boobu nga war a jàppanteeg nga yëkkati lu leen di may doole saa su nekk di la ko jox di leen ko jox yow kay ko mooy bëgg koo gañ dégg nga mooy feebar tey bu la dalee nu tere la benn aliment boobee mën nga koo ba dégg nga ndaxte jamono ji ngay faju rek la nga koy ba boo demee ba faju ba noppi mën nga ko commencé waat jëfandikoo daanaka boo fajoo ba noppi parce que yaram ak moteur ak machine ñoo yam jikko benn boo ci gis tey jii fi nga xam ne ñàkkee na fa kàttan tey jii doo ñëw foofee di ko fa cuqee déedéet da nga koy bàyyi ba fi nga xam ne la amee kàttan nga koy ñëw tegee loxo waaw kon nit ki nga xam ne day faju feebaru colopathie na bàyyi café te it na maytandiku bu baax lépp li nga xam ne moo am bele muy mburu yeeg yooyu nga xam ne nit ñi ñu ngi koy jëfandikoo na ko maytandiku bu baax a baax bu ko defee toppee nii ma ko waxee garab gi da ngay gis mu wér ca saa si mën a delluwaat ci ay soxlaam inshallah te it nañu maytandiku bu baax a baax xam nga nag lii feebar yu bari lu tax suñu yaram mënatu ko supporter mooy lekk gi du nit ñuy lekk waaye nit ñuy lekkee léegi moo baaxul mooy dañuy lekk lu bari wala ñu lekk lu ëpp déedéet tey jii mën nga lekk xaw a bari sax waaye na nga koy contrôler la lekk nga tey jii loo xam ne baax na moo xam yàpp la wala jën la wala nangam boo ca noppee nga naan sa benn dessert ataaya wala lu oyof nga naan ko ba noppi boo toogee bay jëm 3 heures 4 heures au moins nga wut benn orange bu ndaw wala benn pomme bu ndaw nga lekk ko da ngay gis tàkkusaan boo lekkee loolu tàkkusaan da ngay gis da ngay am beneen xeetu doole joo xam ni amoo ko woon ba nga xëyee da ngay ànd ak sawar ànd ak it cawarte goo xam ne yow mujj gi da lay jaaxal fruits yi nañ koy lekk surtout ñi nga xam ne tey jii dañuy génn si naaj bi bu bëree bëri nañuy fonk orange di ko jëfandikoo dégg nga nit ki bu xëyee suba bañ bëgg di raxas deretam mag ñi daan nañ wax ni boo xëyee suba rek jëlal ndox nga tàngal ko ba mu tàng nga paccal ci limu nga naan ko mbaa xam nga ni ndox mu tàng rek di ko jëfandikoo lu baree bari da koy raxas si mbàq gi waaw ndox mu tàng nga koy jëfandikoo lépp yi nga xam ne mooy graisse yi nga xam ne normal lu si mbàq mi nga yeewu suba jël comme kaas yi ñu ndékkee mooy kaasu tey ba kaasu AZT xam nga bëreetu léegi comme kaasu AZT bu mag bi nii nga jël ko naan ko ci ndox mu tàng la illah sa waaye loolu ku ko fonk da nga am lu baree bari feebar yu baree bari yàlla dana la ci musal ay colopathie hémorroïde ak ndoxum siti bu yàgg ak tax yooyu yëpp ci mbàq mi la ñu basé wu microbe bi mën a am doole tey bu nit ki lekkee jën ba bu doonee demee ba doon liquide muy ndox deret ji war koo xëcc dégg nga microbe bi nga xam ne moo waral jox deret ji ndoxum siti bi bu naanee ndox mu tàng microbe boobu mën na koo rey nit ki it nar a am hémorroïde fa nga xam ne moom la infection wu hémorroïde bi commencé màggee bu naanee ndox mu tàng it fajar dafay deñ ba set wecc kon yooyee nit ki mën na ko jëfandikoo di wér te di am tawféex bu baax a baax ci boppam ba noppi du ci am ay jafe-jafe kon yooyee ne ko nit ñi di foofu moytuwaat ndox mu sedd bu baax a baax waaw nañ koy moytu yeewu suba rek naan koy gënul boo koy naan na nga fekk nga dox ba ñaq tooy xepp nga naan doo bu seddal mbàq mi ndax mbàq dafa tàng trop dégg nga wala digg bëccëg waaye bu seddee nga naan ko mën na la jula ay soj wala feebar yi nga xam ne macha allah mënoon nga caa mucc ndeysaan yal na yàlla barkeel te tawfeex xéewal mucc amiin jërëjëf sëñ Aliou kàddu yu rafet na bu baax a baax ñuy wax rek ñii dañu seetaan adresse bi moo nekk fële ca Golf Sud cité Aline Sow boo ñëwee ba si jumaa ja incha allah soo wootee ci numéro yi muy 78 287 25 44 benn bi di 77 853 67 95
même soo ñu jotu rek mën ngaa bàyyi message si WhatsApp incha allahu rabi lépp loo xam ne ni soxla nga dinañ la ko fajal di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax si xam-xam.